asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokk yi ñu ngi tudd léegi ci sunuy waxtaan ne fi jamono ji toll lu ñu jàpp te gëm te wóolu ne moo mën a ràmm te mën a joyanti société bii di Sénégal ak yeneen réew yuy tuddoo jullit yépp ci jamono ji li ñu gëm mooy la leen mën a sowe ba sàmm leen mooy ñu delluwaat ci dëggi lislaam te jaar ko ci buntub sàmm alwara sàmm ndax bokk yi sàmm lañ gis rekk ne fii nu toll moo mën a ràmmu askan wépp mën a defaraat lépp te lépp itam ci moom lay defaroo te ci moom lay jage itam bu ñu xoolee ne ragal yàlla moom rekk moo mën a suqale itam ak sàmm dimbandikoo suñu boroom itam te doyloo ko tey gàttali mébét du ñu dem mukk bàyyi sàmm moo tax bokk yi sàmm dafay loo xam ne ci lislaam jullit bu bëgg ngërëmal yàlla jag sa digg ak sa boroom jag sa digg ak nit ñi jag faw nga sàmm te sàmm nag xel day sàmm làmmiñ di sàmm ay cëritam di sàmm moo tax fii nu toll moom képp ku sàmm wut néewaa na nga mucc mbaa nga muccale ba tax na ñi ko xam dëgg boo sàmmoo dangay fexe ba sàmmal sa bopp luy tax nga ñàkk jot ba doo dugg ci loo wërta dugg te doo wax loo wërta wax bokk na ca la ca mën a dimbale mooy amuk dogu akuk muñ di bañ a fayu tooñ di bañ a tooñ tey bañ a fayu tooñ tey bàyyi lépp ak yàlla bokk na ci itam saxoo di seetantal alxuraan ak turi yàlla yeeg meloom yu baax yi ngir loola lam lay jural mooy xam-xam yàlla te ku xam yàlla nag ragal ko ku xam yàlla ragal ko koo gis xamuti koo gis mu ragal mu ñeme yàlla da koo xamut waaye sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba neen ina alladi nee na ina alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon nee na ki ragalul yàlla luñ ko mën a askanale ci xam-xam bu bari xamul dara doonte jeexal na fànn yépp ndax yàlla ku ko xam ragal ko te xam-xam ba xam jeex xam luy tax nga ragal yàlla ca gën te man koo jegeel sa bopp ak sa njaboot moo tax bokk yi luy damm xalaat lépp luy damm bëggug bakkan te di ko gàllankoor tey dolli sag sàmm loola moo gën fii ci àdduna te moo gën ëllëg yawmal xiyaam moo tax sàmm bari lool ay façon warawul udul sàmmuk ñi maandu lu am solo waaye warawul saalihiin sàmmuk gaa yu baax yi warawul muttaqiin sàmmuk ñi ragal yàlla loolu lépp ay xeetu sàmm la yoo xam ne insha allah dana am lu ci leer doonte lépp xaju ci waaye sàmmoo ngi tàmbalee ci buntub lu amul njariñ lu ne nga ne ko teggi fi suuf te li amul njariñ bari na ndax werante bokk na ca nit boo jaayantee ba doo werante mukk yàlla mën na laa dimbale ci nga sàmm moo tax werante amul njariñ moo tax yonent bi wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani bokk na ci rafetug lislaamu jullit bi bàyyi lu amul njariñ wa tilka xuduudullahi fala taataduha aw fala taqrabuha moo tax ñu ne sàmm alwara tarku shubuhaat sàmm mooy bàyyi lépp lu lënt lu ne teg ko fi suuf te li lënt bokk na ca wax ci sa mbokkum jullit loo xamut ak nangoo jox sab nopp nit muy wax ci sa mbokkum jullit lu ko leerul loolu lépp ci li lënt la bokk waaye bokk yi jële nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ko ci bàyyi ko ci Abu Hurayra mu wax ne
boo sàmmoo day bu ñuy wër ñi dàq jaamu yàlla ci kaw suuf danañ la ca boole. kun waraan takun abadan naasi. jullit bi du julli yu bari mooy tax mu dàq jaamu yàlla, du woor yu bari mooy tax mu dàq jaamu yàlla, du xam-xam bu bari mooy tax mu dàq jaamu yàlla, waaye sàmm gu nekk ci moom mooy tax ñu boole ko ci ñi dàq jaamu yàlla ci kaw suuf. kon mbokk yi loolu lu mënta ñàkk la. moo tax di nga gis nit mu fanaanee nelaw yendoo lekk ak naan, gis nit moom mu fanaanee julli yendoo koor taddu dab mukk ki fanaanee nelaw yendoo lekk. lu tax? parce que moom dafa sàmm jikkoom rafet, dana góor-góorlu ba lépp lu muy wax dina ko xam, te lim xam lépp itam du ko wax. moo tax ñu ne dana yell lool ci ab jullit, dana yell ci ab jullit lépp lu muy wax mu xam ko, waaye la ca gënati nag lam xam lépp itam du ko wax. loolu ku ko def yàlla mën na laa dimbali ci saaf sàmm. te moo ne kat loolu moo gën a néew ci ay njariñam moom sàmm. ndax Suleymaan ad-Daaraani dafa wax ne, wala boog Abu Usmaan dafa wax ne sawaabul wara xifatul xisaab. nit ki bu sàmmoo ëllëg yowmal xiyaam dana ko jural kenn du weññanteeg moom, ndax day woyof toy, kenn du ko topp dara. ndax sa làmmiñ wii bala nga ciy wax loo xam nga ngay wax, te li nga xam lépp doo ko wax. sa xel mii kazalik, sa cër yii nga sàmm ko, nan la lay xisaabe yow do ëllëg yowmal xiyaam siraat doo fa taxaw. ndax siraat ñëpp ku la fa gën a yàgg mooy ku la gën a néew lu muy sàmm rek moo la gën a yàgg siraat. bis pénc la muy rëy ak la nattu bay rëy ak wax ja la ca ajoog lan ca nettali la muy bari ku sàmm ragalu ko te amut cee soxla itam, te mën na faa bañ a jaar itam. ndax la tax waxut luñ koy toppe, jëfut luñ koy toppe, te demut fuñ koy toppe. kooku kun tiitul fii te du tiit fële. moo tax bokk yi sàmm daal laa gis fii nu toll ne moo ci mën a génne Sénégal. ñaareel ba ñu wax ne sàmm ci xam-xam moom mooy lan, ñu ne al wara al wuquuf ala haddil ilm min gayri ta'wil. loo jàng ci lu baax nga bañ caa dugal ak taawil. fa lu leer la yem nga yem fa. lu nar a jul kii nii la ko gise kenn la ko fa gise nga ne ko fa ñukk, te xool la leer te amul werante nga jëfe ko. moo tax alwara nekk ñaari xeet, alwara fi zahir ak alwara fi l batin. wara ci zahir nag wara maanaam sàmm ci lu feeñ, muy jullit bi góor-góorlu ba du yëngu ci dara lu dul ngir yàlla subhanahu wa taala. looy wax na yàlla tax, looy jëf na yàlla tax, looy def na yàlla tax. bu dee ci baatin nag alwara fil baatin mooy looy dugal ci sa xol na doon yàllay kese, koy jàpp na yàllay kese tax nga jàpp ko. loolu mooy sàmm ci xol. moo tax Maaruuf al-Karaxi waxoon wax ju am solo ne ihfaz lisaanaka min al madxi kama taxfazuhu min ad-damm. wattul saw làmmiñ yow jullit bi ci tagg koo am ci moom soxla, jàpp ne mën naa faj sa aajo tax nga di ko waxal lu baax, léeg-léeg sax nga dolli ci lu du dëgg. rikk waaye yow jullit bi moytu loolu. comme ni nga koy sàmme it ci ŋàññe koo xam ne dangaa jàpp ne dalaa xeñ sa intérêt, te loolu mooy li am ci jamono ji. koo bëgg mu ëmbal la njariñ nga tagg ko, koo yaakaar ne defut la nga bëgg nga ŋàññe ko, te loolu moom moo law fii nu toll, lu ñuy dund la. loolu nag bokk yi ab jullit da koy daw. moo tax ku ñuy wax Ali al-Attar dafa xam ne damaa nekk Basra, romb ci doon dox ci mbedd yu mag yi, romb ay kilifa yu toog
seen karaw yaa nga weex tàll ak ba jaaw ñu weggu fi man lool ma gestu ci seen wet gis ay gono yu ndaw di football mag ña wegguwun ci seen kanam dara nee na ma ñëw ba tolloog benn gone ne ko waaw ana lu tax yéen wormaalu leen mag ñii gone gi ne ko góor gi te ngaa jàll ndax mag ñii dañoo wormaalu seen bopp ker googu ñu toog lu dul liir ay journaux ak romb xale yi jigéen yi di ko xool ak di jëw rekk leen bàyyi ci ker googu ñu toog te it bàyyi bi kat li nga ci xamut mu ne mbooleem kuy football xam nañ saw tur mbooleem équipe bu nekk ci àdduna xam nañu turam te moo ne koo ci ne woon mubtilaatu salaat lan la luy yàq jullit du la ko wax ñooñu kon yëlloowuñu woor ma bokk yi lii ay garam place ci àdduna ak ci Sénégal ak li ñuy lire ci ay journaux par jour ak li ñuy déglu ci ay revue de presse par jour te koo ci ne ñaata yàq julli du la ko wax koo ci ne nu ñuy julli néew du la ko wax koo ci ne nu ñuy sange du la ko wax koo ci ne luy yàq njàpp du la ko wax koo ci ne du ci xam dara xanaa loolu mooy kenn ñàkk sàmm ak ñàkk a jox gëdd diine yi lislaam loolu daal la ko xale bi tontu Ali Atar daa di koy romb dem moo ni day bokk yi Hasan Basri yi nee na woon lu toll ni fepp suuf wala lu ko gën a néew ci ak sàmm gu mucc taset wicc moo gën fuuf téeméeri góor a ci koor ak julli li muy rëy ak koor benn fepp sàmm sa digg ak sa borom moo ko gën te fii Sénégal kenn du wax ne kenn du julli ñi ci ëppay julli ñi ci ëppay woor waa te léegi nag jeexit yooyu mënta feeñ ci suñuy jëm lu tax ndax melowe la ñuy def waaye dëgg-dëgg julli defuñu ko woor la ñuy def waaye dëgg-dëgg woor defuñu ko moo tax bokk yi sàmm jaamu yàlla gu mu génn suñ borom amut ca jaamu yàlla googa soxla moo tax sàmm lu mat di fonk la sa làmmiñ wii doo ci tudd lu ñaaw sa xel mi doo ci xalaat lu ñaaw sa cër yi doo ci jëf lu ñaaw loolu mooy dëgg jullit képp kuy jëf te la ngay jëf loola jóg ca jëf ja la ca des suñ borom amu ci soxla moo tax bokk yi ku sàmmuwul moo ku doyluwul mënoo leen a xàmme te ku doyluwul boo ko joxoon bopp ñay lu toll ni noonu ci ndawal du tax mu suur ku sàmm nag lu tuuti mën na koo doy ndax day jàpp ne lu doy moom amut luñ doyloo rekk am moo tax nit dañ koo war a yar ba mu jàpp ne nit ab jullit wërta suur ci àdduna jàpp ne itam ab jullit wërta màndi naan ndox ba màndi ci àdduna waaye jàpp na itam nit ki la nga bëgg lépp mënoo ko am ci àdduna lu doy daal mësunoo gis ko yàlla jox Sëriñ Tuubaa nee na moom day li muy barile ak li ko saa borom di may lépp am na lu mu ko xeñ lu mu gënoon a bëgg ñu ne ko mooy lan mu ne toog Tuubaa di jàngale alxuraan te yàlla da koo xeñ te loolu la gënoon a bëgg ci àdduna waaw kon ndax kon nit li mu bëgg lépp dana ko am loo xam ne li ngay dàq doo ko jot te li lay dàq muy dee dina la jot tee nga caa tey te def ca ndànk tey ngaa dalal sa bopp dalal sam xel te xam ne mënoo fee am lu fi kenn amut te mënoo fee mel lu fi kenn melut te mënoo fee yor lu fi kenn yorut ab jullit dafay dal tey yaakaar yàlla tey doylu kon mbokk yi sàmm daal seet nañ ba seet ko waaye mooy ngën gi lu nit di fàggu fii ci àdduna sàmmoo ko gën ndax al warax ca dëgg-dëgg wa taqwa warax daal mooy dëgg-dëgg ragal yàlla moo tax sàmm day seetal ab xol ci ay tilim ak ay sobe ak ñaawteef comme ni ndox di setale ay yére ci sobe niki noonu sàmm bokk yi ni ko alxuraan joxe wàccuwaay dafa rëy wa amaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa ñuy daanele suñuy kàddu nag ci benn xissa boo xam ne dafa làmboo sàmm
dafa am ku doon jaay ak këram benn waa ju baax ju sàmm jënd ko ci moom ba mu ko jëndee ba noppi di defaraat kër ga di gas yem ci ak mbuus ak gisa ga nag def or bu baree bari boo xam ne bari waay ba ak rafetaay ba foo ko takk weesu na ko bi ñu ñëwee andil ko ne ko dañ doon gas fondation yi kat far yem ci mbuus gi te or la mu ne leen moomuma ko ndax bi ko boroom kër gi jaay boolewu ko ci woon jël mbuus gi laaj ka ko jaayoon kër ga ba àgg ci moom ne ko mbuus gii de ca kër ga lañ doon gas ba fekk ko ca te jaayalewu mu ko woon yaa ko moom waaye mbokk yi ka ko jaayoon kër ga it di ko sàmm ne ko aha kay ku la jaay suuf jaayaale na la ca biir yaa ko moom mu ne ko moom ko mu ne ko yaa ko moom ah ñu jëñante ko ñu daal di ànd dem ci qaadi bi ci juge bi ñëwee ci moom ki dee nag juge bi ne ko yéen ñaar ku ci am doom ju góor kenn ki ne ko kin jaayoon kër gi ne ko man de am naa benn doom bu góor mu ne ko yow mi ci des ndax am nga doom ju jigéen mu daal mu ne nañ leen boole maye leen ñoom ñaar te jël or bu jox leen ko ñu dimbali ko ñu mën a dem ak seen bopp lépp dellu si waat ci ñoom ñooñee bu ñu leen waxoon ka ñu jur nga xam ne sàmm rek a am solo wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah al azim lii wa lakum wa li saa'iril muslimina ajmain